أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yen suñu mbokk yu tedd yi waa Arparba man la Serigne Moustapha mu mel ni rek ñi ngi dellu si nag ci alxames yu tedd ji suñu téere bu tedd bi ñu koy wax Laxdariyu waaye ma tuddee ko làq jëriñu tey nag téere bi mi ngi jàngale mu ne nawaqidul wudu lii yàq njàpp maanaam li nga xam ne bu ñëwee direct njàpp la yàqu na ahdaasun mooy ay toj wa asbaabun ak ay sabab li nga xam ne direct bu ñëwee ci yow njàpp la yàqu na njàpp amatu fi ak li nga xam ne dafay sabab pour yàq njàpp li mu ne kon ni nga koy misaalee da nga naan ñett yi nga xam ne mooy yàq njàpp mi ngi jógee ci buntu ginnaaw bi ñaar yi koy yàq mi ngi jógee ci buntu kanam bi moo tax mu ne kon lii yàq njàpp direct juróom la ñett yi mi ngi jógee ci buntu ginnaaw ñaar yi mi ngi jógee ci buntu kanam mu ne kon bi ci njëkk ci li nga xam ne mooy yàq njàpp al bawlu ñu tuddee ko tuur ndox wal qaaxitu ñu tuddee ko tuur dugub fa tabarakallahu wa riixu ñu tuddee ko ngelawal soo ko déggee nag mooy loo xam ne day génn ci yow te jamono bi mu génn kenn du ko yëg waaye dañuy jékki-jékki la koy wone mooy xeeñ gami xeeñ mooy xam ne ne am na lu génn mu ne ba ci topp wal mashu ak luñ tuddee mashu wal waddu ak luñ tuddee waddu mashu xeetu ndox la buy génn ci nit waddu yu tamit xeet la buy génn bu dee mashu dafa am loo xam ne moo koy sabab pour mu génn bu dee waddu moom ma ngay génnee ci ginnaaw bi nga tuuree ndox ba pare moo tax foofu ñu sàmmantal ak laab moo tax fële ci téere ba waxoon na ne wa yajibul istibrahul abasayni maa saltin wa natrin wa da mu defee kon yu yëpp da ngay sàmmante ak moom mu ne kon wal asbaab liy sabab yàq njàpp bi ci njëkk an naw mustaqilu mooy nelaw yu diis boo nelawee nelaw yu diis fa tabarakallah jàppal ne kon sa njàpp yàqu na nelaw yoo xam ne nelaw nga ba nit dugg ba génn te yëgoo ko jàppal ne kon sa njàpp yàqu na wal ixmaaw ak xëm bu fekkee da nga xam ba ximiliku jàppal na sa njàpp yàqu na wa sukru ak mandi ak loo mën a mandee nag boo mandee taqaliko sa xel jàppal na sa njàpp yàqu na wal junuunu faddum jinne mooy jinne bu la laalee na ngay kaddee di daanu di kiris sa njàpp yàqu na wal xublatu mooy fóonante ci diggante góor ak jigéen ñu tuddee ko akulaat waaw akulaat nga fekk jigéen bu toog nga daal di ñëw nuyoo ko yemuloo ca nga daal di xëcc lexam mu xëcc sa lex nga akulaat ko kooku tamit bokk na ci li yàq njàpp wa lamsul marati ak laal jigéen in qasada ndem jublu nga ca lasata ba neex aw wajadaha nga far ko ca am nga daal di koy xool bi nga ko xoolee nga jublu ba neex ci moom ba jox ko sa loxo bi nga ko joxee sa loxo far ba neex bi nga ko fekkee woon bi nga ci jublu woon nga far ko ca am fa tabarakallahu njàppale yàqu na kon nga gis ne kon am na lu lay tere lan lay tere ne da ngay fexe ba di ko moytandiku diggante góor ak jigéen am na lu ci yàlla wax am na lu ci yàlla tere am na fu ngeen war a yem baras ba nañ ca yem fa tabarakallahu kon kooku ñi bàyyi ko xel moo tax mu ne wa maf sakari laal sa sakkara bi baatinil kaffi ci sa biiri tenq aw bi baatinil asaabihi wala sa wàlli baaraam maanaam baatinil kaffi mooy lépp lu xonq ci loxo bi rek su ko laaloo yàqu na wala côté baaraam yi rek su ko laalee tamit mun a su boobaa tamit njàpp la yàqu na moo tax mu ne fii anna nawaqidul wudu ala alqismaani ahdaasun wa asbaabun wa anna al ahdaasa hiya maa yaxruju min ahadi almaxrajayni ala wajhi sixati wal ixtiyaadi mu ne maa ngi lay xamal ne la lépp loo xam ne dafay yàq njàpp mu ne tënk nañ ko ci ay ñaari xaaj
benn bu njëkk bi ahdaasun luñ tuddee toj wa asbaabun ak luñ tuddee sabab wa anal ahdasa mu ne luy toj hiya moom maa yaxruju mi ngi génne min al ahadi maxrijayni ci lenn ci ñaari génnuwaay yi ala waj sixati ci anam bu wér wal ixtiyaadi mu ne kon lim la bëgg a xamal daal mooy albawlu mooy tuur ndox wal xaitu nee na tamit ak li nga xam ne mooy tuur dugub wa riixu ak liñ tuddee ngelawal wal masyu ak luñ tuddee masyu wal waddu yu ak luñ tuddee waddu yu wal ashaabu hiya al ahmaau wa sukkur wal junuunu wa jamiu ma yasturun wa yusilu al aqla wa yaasihi wa kasalika xublatun wa lamsul marati bi qasdi lalasati aw wujuduha fa tabarakallahu mu ne daal lim ca namm daal mooy ki nga xam ne moom jël na loxoom maanaam jublu ca bànneex ca la nga xam ne mooy di ndaw soosu ci jamono bi mu koy nuyu wala jamono bi mu wax ak moom ba far ca am bànneex nee na su boobaa njàppale yàqu na su ko defee kon foofu yëpp ñi bàyyi ko xel ndax seytaan day këfaate seytaan daf lay yàqal seytaan mën na la teg lim la teg ba pare nga lànk bañ a jàppi bu ko defee nga daal di jóg bëgg a julli soo julli ga baaxul te julli gi bu baaxul nag ëllëg ci sa kanamu borom yàlla dana la ko rek leen su ko defee kon tabarakallahu loolu mooy suñu leçon tey ñu jaaraat ci rek mu ne na waaxidul wuduhi li firi njàpp ahdaasun ay toj la wa asbab ak ay sabab fal ahdaasu liy toj al bawlu mooy saw wal qaitu ak tuur dugub wa riix ak ngelawal wal masyu ak masyu wal waddu yu ak waddu yu wal asbaabu sabab yi annaw mustaqilu mooy nelaw yu diis wal imaa ak xëm wa sukru ak mandi wal jununu ak faddum jinne wal xublatu ak fóonantem ak akulaat wa lamsul marati ak laal jigéen in qasada nga jublu ca la sa ta banneex aw wajadaha nga am ko ca jublu ca banneex para am ko ca wa masu zakari laal sa sakkara bi baatinil kaffi ca sa biiri tenq aw baatini asaabihi wala ca sa biiri baaraam fa tabarakallahu kon ñu jàppe ko noonu ñu ngi leen di jégalu bu baax di ñaan yan yàlla boole jégal yan nañu yàlla nangul fa tabarakallahu su ko defee ne xam naa bii di ñëw incha allah rabbi soxna Awa Ndiaye moom moo war a tari bu neexee yàlla waaw ñu ngi leen di jégalu bu baax seen mbokk Serigne Moustapha asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu